Amady liggéey bu mën a nekk ci yaramu nit moo xam sëf la moo xam noob moo xam njort moo xam kort moo xam luñ la jox nga naan ko wala loo lekk gu bon wala xeetu liggéey bu mënti toon moo xam dañ koo suul ci bàmmeel moo xam fuñ ko mën di def. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. léegi nag kon mu war a tàmbalee waat mbokk yi ma war a joxe tey luy toj liggéey liñ doon joxe ci wàllu rab dinaa ci ñëwaat léegi am na yu bari yu ci des waaye ci wàllu toj liggéey bu fekkee gis naa big bi ok dina baax fàtte woon naa ni yor naa fii ardoise ba ñuy def xawma Sidi Erama Mamadou e Binta lii ngay bind ci kaafe xëye xayin saat xaamim xayin sin xaaf mu ngoog waaye sum leen ma waay Amady summa mu ngoog waaw kay lii ngay bind ci say baaraam recopier araf yi ba pare dinaa la wax noo koy bindee ci say baaraam yéen ñi ci YouTube bi laa koy njëkk a wan ok yéen waa TikTok macha allah li waxtaankat ba doon wax keroon naan tapote leen yéen waa ahlu tapote leen live bi waay waaw am na ko daan live naan sama gaay yi waaw tapote leen mu ngoog ok léegi nag lii ma leen wan nii moom ngay bind noo koy bindee ñaata araf la xool leen kaaf h yaa hayin saat ha miim hayin shiin xaaf muy fukki araf ma gay tuubaatul sëfoor camion moom sëfoor camion mburu la ma gay tuubaatul sëfoor camion la mi ngi may déglu ma gay bu fekkee oto bi mburu nga sëf baase ko de parce que météo nee nañ xaw ma li tàmbalee tey xaw ma suba dina taw ndox mu bëri sinon rek di nga jaay poñ de waaw léegi nag araf yi boo koy bind gis nga man Amady fukki baaraam laa yor léegi damay sóoraale ki nga xam ne amul fukki baaraam am na ko baaraamam dagg bu fekkee sa baaraam dafa dagg li des ci baaraam bi mën nga ko cee bind am na ko amuli baaraam kooku mën na koo bind ci baaraami tànkam am na ko amul baaraami tànkam fu mu ko bind ci yaramam baax na parce que loolu daroori ya la waaye ki suñu borom dénk fukki baaraami loxo yu mat sëkk ci nga koy bind yow mi bëgg dindi ab liggéey ci sa yaram yow mi nga xam ne xam nga ni am na liggéey bu nekk ci sa yaram nga bëgg mu toj yow laay wax insha allah yow mi nga xam ne am na liggéey bu nekk ci sa yaram Amady nga bëgg mu toj yow laay wax lii may bëgg a wax da ngay tàmbulee ci baaraamu sànqaleñ bi ma bind ci lan kaaf wala biig bi di bañ lu di nga toj kaaf baaraam bii ma bind ci h bind fii yaa bind fii xayin bind fii saat yéen a ngi gis léegi kaaf h yaa xayin saat ci sama juróomi baaraam ma ñëw jël loxo ndeyjoor bi commencé waat ci baaraamu sànqaleñ mooy baaraam bu ndaw bi yéen ñiy seetaan bu ndaw bi bii nga bind ci ha bind fii miim loxo yee xaw a niin bind fii hayin bind fii siin bind fii xaaf mu ngoog léegi am nga kaaf ha yaa hayin saat ha miim hayin siin xaaf Amady liggéey bu mën a nekk ci yaramu nit moo xam sëf la moo xam noob moo xam njort moo xam kort moo xam luñ la jox nga naan ko wala loo lekk gu bon
wala xeetu liggéey bu mu mënti toon moo xam dañ koo suul ci bàmmeel moo xam fuñ ko mën di def ëmmadi juróom fukki araf yii juróomi araf yi ci loxo càmmooñ bi muy kaafa ya ayn saat xaamim xayin siin xaaf ci loxo ndeyjoor bi bu ko defee insha allahu taala boo ko bindee ci say baaraam bàyyi ko ci boo ko defee guddi bàyyil mu fanaan ci boo ko defee bëccëg bàyyil mu yendu ci bu soobee suñu borom liggéey bu nekk ci sa yaram day faxasu ba jeex tàkk maanaam dafa gaaw lool ci toj liggéey lii nag yomb na amul sangu amul naan amul takk kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo